waaw gis nañ si réussir nag gis nañ si réussir si côté Yewwi Askan bi gis nañ si mobilisation boo xam ne si mobilisation bu rëy la kon nag gis nañ ci tamit ay ñi nga xam ne ñoo fa ñëw ay kilifa lañ ay ñu majeur lañ en même temps tamit ñu bëgg seen réew lañ tamit ñu wane seen bopp après ñu am principe lañ kon gis nañ ni maanaam musique mitin bi lu ay taf Ziga mitin du taf yëngal waaye doon na loolu xam ne lu naturel la nit ñi ñëw nañ ci jàmm ñu bàyyi leen ñu autoriser leen ñu def ko waaye nag feeñ na fa ay kàddu yu garaaw waaye nag lu gën a neex mooy gis nañ fa suñu tata Mimi mais nag c'est normal parce que si opposition bi la bokk ndax instant yi moom tous muy contre Macky contre troisième candidat di Macky donte bi mu nekkee si nguuru Macky sax doon na ko jéem a xeex ko ba mu fa jógee kon bu koy xeex c'est normal lim dina jaaxal nit ñi mooy lim àndal lim ñëwaat Ousmane Sonko te élection législative yi passé Sonko doon na ko wax pour ñu def débat public gis nañ tontu yi mu ci tontu waaye loolu lépp dañ koy xam ni politique des fois bu tollee fenn bi xëy na mën na am ni mer ngemb yi dañ bokk mais teewul xale yi moom buñ jënee topp Yewwi Askan bi dañ wax ni Sonko rek la ñuy topp kon ni ko gars yi di waxee waaye gis nañ fi meeting bu réussir te tey tamit gis nañ ñu waxaat ay manifestation ci territoire national yëpp dañ ci bàyyi xel bu baax a baax ñu accompagner leen rek gis nañ démb manifester nañ bal tàkkul sagar xeeñu waaw mu nekk loo xam ne si réussir na si ñaari côté yëpp waaye tamit gis nañ mbedd yoo foo tourné gis nga fa takk der foo gis na takk der comme niñ koy defee saa su ne waaye nag alhamdulilah fii suñu réew la nañ bàyyi nit ñi ñu def li ñu war a def bàyyi ñi nga xam ñeneen ñi def lu ñu war a def bu ñu ko bàyyi ku nekk def li nga war a def rek réew mi dina jaar yoon waaw réew mi tamit dundu geeg location yeeg paas beeg lépp metti na trop si état bi bàyyi xel bu baax a baax te jéem a respecté nit ñi jéem a wax liy dugg ci bopp nit ñi jéem leen a teg jéem leen a dalal waaye toog fi muy toog di wax li muy wax te nit ñi gisuñu dara France daal di xëddeet metti na lool mu nekkoon seen taxaw seetlu di am mbégte bu baax di leen jaajëfal wasalaatu wasalaamu ala rasulullah